dinaa dellusiwaat ak yow ci waxtaan wi damay dem directement rek ak sang bi Mbacke aussi ma leen nuyu bu baax di la ziar alors cadre unitaire dañ ko teg ngir ut jàmm yéen ngeen nekkoon ci biir ba si yàgg mu jot ay xibaar yuy wax ni yéen génn ngeen ci ma bëggoon xam ana lan moo leen naqari waa AIS bi ngeen génn ci kuréel googu. jërëjëf soxna Dime maa ngi nuyuwaat ñëpp macha allah tabarakallah dëgg la cadre unitaire cadre la boo xam ne dafa wuyu xëy na tur wi mooy cadre boo xam ne dañuy dajale ay association yoo xam ne yu wuute ay gisin lañ pour ñu dajaloo ànd nekk benn. cadre unitaire xëy na yàggut AIS moom lañ gënoon a miin bu nekkoon fi dajale woon tarixa yi. kër diine yëpp yaakaar naa xam ngeen depuis 2015 li ñu état du Sénégal jox récépissé ñu wër di dajale ngir ànd nekk benn loolu yaakaar naa ñëpp gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne AIS def na ko ci nga xam ne toogul rek Ndakaaru toogul rek ci bureau di bind wala di envoyé waaye dafa jug wër def na fi ay colloque def na fi ay manifestation yu rëy rëy wër ngir nan lañ mën a fexe ba gën a rattaxal diggante tarix alhamdulilah yàlla dimbali nañ ci loolu yaakaar naa ku gis année yi tarixa yi gën nañu ànd nekk benn ci yu bare bari yoo xam ne grâce à suñu taxawaay bi taxaw nañ ko te loolu lépp mu jigoon ci ndigal sëñ Sidi Muxtaar Mbakke ak sëñ Abdou Aziz Amin ak mbokk yi fi nekkoon di ay xalif généraux donc nag loolu bi ñu ko defee bi ci yàgg ñu jékki-jékki ñu yëgal ñu ne am na cadre bu taxaw cadre boo xam ne li tax mu taxaw dañoo wax ne pas ay këri diine waaye dañoo bëgg association yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal ñi nga xam ne këri diine la ñu dund ak ñi ci dund ñun ñëpp ñu am benn cadre boo xam ne dañuy national dund ci yaakaar naa loolu ku ko wax ku mel ne AIS nga xam ne turam mooy boole kay effectivement loolu yaakaar naa boo ñu ko waxee ñun duñ ko bañ waaw dañ koy nangu ndax bu ñu ko nangu rek day mel ne kon ñun li ñu woote amul wax dëgg yàlla ñi ñu ko waxoon tamit ay kilifa la ñoo xam ne gis nañ leen wax dëgg xam leen donc nag loolu bi ñu ko waxee ñun tamit ñu daal di ànd ci lu rafet loolu ngir lépp luy indi jàmm wala boole nas yëkkati noo tegandoo loolu maanaam bénéfice l'islam la donc ñu d'accord ci dugg ci bi ñu ci duggee tamit wax dëgg yàlla ñu ngi doon des fois ju gis toog waxtaan xëy na am na ànd boo gisu ne am na ay rëcc yu am des fois mais man xamuñ yu bare bari yoo xam ne yàgg na am xëy na waaye ñun toog dañ bàyyi rek ne xëy na kon comme gise la war nañu mën a ànd pour nason noo ci noonu waaye nag biñu demee ba nga xam ne nag jamono yu toll nga xam ne jamono yu xaw a rëb la ci réew mi ci wàllu politique ñu waajal ay élections yoo xam ne mi ngi ñëw ak yeneen ak yeneen ak yi fi jotoon a jàll ci gannaaw donc ñu jékki-jékki gis ne cadre bi ñu ko jiite dañoo def ne ay charte yoo xam moom lañ teg dëgg la maa ngi wax fii nag li may wax ni yàlla rek laa ko seeral dëgg la xëy na amuñu bureau boo xam ne dana fa daje permanence loo xam ne chaque réunion dana am ci bureau bi doonte cadre bi am na benn bureau bu nekk fii à côté waaye pour réunion pour daje nga xam ne man vice président laaj parce que Cheikh Al Amin moo ko jiite waa Jamaat Ibrahima ña nga ca ñeneen ña nga ca parti ñi bokk ci islam ñu bari ñëpp ña nga ca man vice président laaj en tant que président de l'AIS waaye toog di daje di waxtaan dëgg nga xam ne day am bureau ñu ne chaque weer war nañoo daje wala na def nangam dëgg yàlla loolu nemmeewu ko ci lu bari waaye diwut comme ànd moom ci biir cadre waaye comme ànd rek moom lañ bëgg yu bari mën nañ ko muñ léegi nag bu ñu ba nga xam ne lii nga xam ne ma xëy na moo waral mbir mi ba ñun ñu xool ba gis ne wax dëgg fa yàlla nag la taxoon ñu woo ñu te mooy ànd nekk benn ñu wuy ci leen ci pour mën a yëkkandoo tegandoo pour l'islam bi gën a am ndam jëm ci kanam xëccoo bañu am bi ñu demee nag ba gis na rek wax dëgg yàlla dafa dugg ci wàllu ñëw na ci wàllu politique dugg ci ngir ne dafa bëgg a nekk maanaam bu ñu ko mën a wax arbitrage boo xam ne arbitré pour bañ maanaam violence wala nanga am d'accord loolu lépp lu baax la waaye dama jàpp ne waxtaan moo ko waroon njëkk jiitu waxtaan woo xam ne dañ koy lal ñu toog démarche inclusive nga wax maanaam ñu boole ci kuréel yëpp parce que am na ñu bëri ñuy wax ni ni ñu ko commencé am na problème am na ñoo xam ne itam waroon nañ leen cee dugal te gis ñu leen ci kuréel waaw moom laa la bëgg wax premièrement ñun nii man bala may wax ñeneen ñi ci bokk doon man sama jëm AIS laay waxal man nga xam vice président la ci yëguma am nañ groupe WhatsApp nag xam nga WhatsApp kenn du ci régler mbir WhatsApp moom ku bëgg régler rawat na nga ne ay charte ngay teg wala nangam du groupe WhatsApp ngay tax te groupe WhatsApp bi wax dëgg yàlla man ñu bari ñu ngi ci nekk ñu ngi may seere ndax bëggumaa toog fii di wax loo xam ne amul ndax man am loo xam ne dépassé naa ko suuf ndax li la yàlla cëralee nga ànd ak say mbokk ànd ak say nawle di jiitu di liggéey Sénégal yëpp xam la jom war ngaa mën a jomba toog di wax nag sud noonu waaye fekkee ne ab groupe WhatsApp lañ teg boo xam ne ca la ñuy jékki-jékki buñu nasee la ñuy nas secrétaire général ak moom président buñu nasee la ñuy nas daal ci sànni def seen comité daal dugal daal di xëy suba daal dem nga xam loolu ñu baree bari yàgg nañ ko jàmbat ne leen ay jàmbari facteur bi ngeen dajale ndax bu fekkee da ngeen woo AIS ñu ñëw AIS ñëpp xam nañ ko tere ñu daan liggéey ngeen woo Jamaat Ibrahima ñu ñëw ngeen woo Sidi ñëw ñëpp woo ñëw ñooñu ay jàmbari facteur bi lañ ñooñu nag bu ñu leen dajale ci groupe daa war a nekk lu jaar lu tegu ci yoon donc nag comme loolu amul ñun ñi nga xam ñoo nekk au sein xëy na loolu amul ak sama keneen koo xam ne ci nekk di ci biir donc nag biñu gisee nag lii nga xam ne mooy wax ji te mooy charte boo xam ne dañ koo teg ne non violence ngir bëgg te damay wax ne du noonu maanaam charte doo xëy suba rek tege ko noonu ndax yaakaar naa ku xam élection ci réew mi fi ñu dëgmal ak ni mu demee ak mbir situation réew bi boo ko jàngate ni mel nga jàng na nga xëy suba rek ñoom wax nañ ni contenu bi acteurs politiques yi ñoom ñoo koy xool ñu jéem ko alimenter ñu ànd ceeg ñëpp mais est-ce que yéen tànk bi ngeen teg génn ci est-ce que du fragiliser wutum jàmm bi nga xam ne nii ñëpp tey ji moom lañu bëgg déet waaw moom laa def gis wutum jàmm dafa am fu mu war a commencer loo gis ku ne fondation bi mooy tax mu dëgg fondation bu
bu ci erreur amee rek mënu ci teggaat dara bu mu taxaw donc wutum jàmm boobu ni nga ko bëgg a doxalee ak ni nga xam ne noonu la ko wax cadre bi jëlee dañoo du ma wax xëy na dañoo jàdd yoonu waaye mën naa gën a nekk lu ñu waxtaane concertation bu leer nañ en tant que ay président ñu toog xam fan la jëm ak nan lañ jëm waaye wallaahi ba nii may wax ak yow nii xam ma sart bi lan moo ci nekk mënu ma la wax lan ak lan moo ci nekk donc loolu doy daal nekk ma àggal tuuti rek pour gën a ñëwaat ñaareel bi fii ñu toll nga xam dañuy wax ay sart ak yooyu man damaa jàpp ne maanaam ak yàkkamti di am ndax lan lañuy wax sart boo xam dañu ko war a taxaw pour ñu ne kii da ko war a signé kii war ko signé ngir bañu violence damaa jàpp ne bu dee suñu xalifa généraux yi nga xam ne yi fi jotoon jaar coow yi fi jotoon jaar mooy manifestation bi ëndoon ay faat ay rey yaakaar naa médiation bi nga xam ne suñu xalifa généraux yi defoon nañ ko ma xam ne Cheikh Mamadou Mountakha ak sëñ Babacar Sy Mansour yaakaar naa amoon na ay résultats yi mooy lan maanaam calendrier électoral dañ ko teg ñoom gars yi opposition loolu yoo xam nañ ñi jàppoon nañ leen bàyyi nañ def nangam jàpp naa ne yooyu yëpp nga xam ne ay charte yoo xam ne gars yi tegoon nañ ko mooy opposition bi ak nangam sëñ bi wax na ci ba loola am léegi lan mu ci des loo xam problème temps mooy lan mënuñoo jekki-jekki ne am lu nar a ñëw ëllëg ñu jekki-jekki toog ne dañoo bëgg kat balaa looloo ñëw nañ waxtaane li nañ def nanga pour non violence damay jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy ñuul ci biir mbir mi ba kenn xam fan la mbir mi jóg xalaat fan la jógee dëgg ndax boo demee ci opposition bi ñu ko tegalee ñoom dañoo bañ ne dañ ko signé ndax xamuñu mbir mi fan la jógee dëgg loolu nag mooy teel xel ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne en tant que dañoo nekk ci biir xamuñu mbir mi nan demee moo tax nañu daal génn ne d'accord dañuy jox kàddu gi fa xëy na dinañ ciy gën a xóotal dañuy ñëw ci Serigne Mame Cheikh Mbacké alors AIS déjà ni mu bindoo dafa xaw a yéeme ci gisin parce que ñi mu ëmb sëriñ bi mooy ëttu këru diine yëpp loolu moom mën nañ ko wax jamono ji est-ce que waruñu woon toll fi nga xam ne AIS day jël vraiment les devants ci jiitu xëy na cadre bi balaa cadre bi di soosu sax est-ce que nekkul rôle AIS justement ci ñoom ñu tàmbalee liggéey bi ci kaw gunge ñi nga xam ne ñoo di ñoom monsieur Seck ci échéance yu ñu jëm ngir jàmm ak salaam mën a am ci élection yu ñu jëm que ngeen di dugg ci cadre bu nga xamante ne ni après da ngeen ciy génnaat comme ça même bu dee sax joxe ngeen ci ay xalaat. waaw jërëjëf Mouhamed xam nga jamono day dox am looy dab ndax AIS waroon a jiitu ci yu mel nii. kay AIS 2015 la taxawaloon. ñëpp gis nañu ku. ak ni mu bindoo waaw loolaa la ak ni mu bindoo képp ku xool AIS dafa am lu taxoon mu taxaw mooy ay défi yoo xam ne daa am ñu jógee ne lii fi mag ñi baax ñi bàyyi muy héritage patrimoine suufi maanaam baaxul. dañoo war a indi islam bu bees te islam bu bees boobu gis nañ ne. moo tas Mali moo tas Niger moo tas fépp. nga xam ne bu doon AIS yaakaar naa ñu bari ñu suivre li ñu liggéey ci maanaam baare courant yu bees yooyu. nga xam ne tax nañ tey jii Sénégal melut ne Mali melu ko te yaakaar naa du ko melut ne maanaam Niger melut ne sax maanaam fi Irak ak feneen ak feneen grâce à liggéey boo xam ne AIS def na ko ngir faire face ak ñooñu yaakaar naa loolu képp ku du Sénégal la ngay topp mbir mi rawat na ci wàllu problématique bi am ci wàllu religion yaakaar naa yëng nga ci dara kon AIS dafa am défi bu rëy bu taxaw ci kanamam défi boo xam ne bu ko bàyyi woon wala yéesu billahi taala daw ñu bare kon sànko dañ tey mais heureusement AIS dafa deel a xam lu mel noonu taxaw boole tarix yëpp ngir xam ne benn ennemi lañ am boo xam ne dafa taxaw mooy koo xam ne daa taxaw ne tarixa tijaan baaxul tarixa murid baaxul tarixa adri baaxul li baax mooy li ñu jëlee ci réew naar bi moo baax te loolu moo tas Mali moo tas loolu nag ñun bi ñu jógee di ko def lu jàgg ne politiciens yi ñoom ñii kenn ku ne ak sa domaine ñoom am na loo xam ne buñ ko jàngul mënuñu ko yaa ngi dégg ñun ñi nga xam ne tamit buñ jàngul seen politique ak li ñu nekk ñun duñ ko mën waaye kenn ku ne réew mu ne kenn ku ne daa am luñ pàcc boo nekk pàcc boobu boo ko bayee bay bu dëgg rek bu ngeen dajee ci penc mi jàmm mooy am te li ngeen bay day set ndax réew noonu lay set di ko ñii dañuy nekk ñu nekk lee comme loolu nag moom lañu am défi boobu moo taxoon ñu taxawoon faire face ak loolu ba nii may waxee yaakaar naa fan yi passé gis ngeen yi fi amaatoon yoo xam ne yëpp AIS daa taxaw fexe ba maanaam reculer waat ñooñu fexe ba conscientiser ndaw ñi yeewaat leen xam leen ne l'islam soufi mooy l'islam paix et tolérance mais seen génn cadre boobu justement est-ce que du tiital way politique yi ci wala ñi nga xam ne ñoom déjà démarqué woon nañu ne duñu signé charte bi est-ce que moom laa lay wax gis nga charte bi man premièrement maa ngi nuyuwaat monsieur Abou bu baax a baax waaye dama jàpp ne damay wax ne bëgg dem bi mu ko dégg ba léegi dama ne où est la constitution du Sénégal maanaam constitution Sénégal bu fekkee ne ndey mi wax na ko léegi wala yow yaa ko wax léegi bu fekkee ne ñoom politiciens yi dañoo dem ba lajji léegi bu ñu lajjee nañ ko wax askan wi bu fekkee ne constitution bi nga xam moom lañ tënk ñun ñëpp nga xam ne non violence mi ngi ci nan lañu war a dox suñu échéance mi ngi ci nan lañu war a organiser suñu vie bu dee wàllu militaire yi bu dee wàllu intérieur bu dee wàllu association bu dee lépp lu mën ndox mi day créer jàmm ci biir réew mi constitution moo ñu ko tëggal tegal ñu ko ba ci élection yi ñu war a dëgmal ak lu mu mënti doon ak lu mu rëy constitution bind na ne nii ngeen ci demee nii la war a demee kii moo ci war a dem buñ gañee kii moo war a jàll kii moo war a def nag yaakaar na loolu lépp constitution tëgg na ko kon lan lañuy ragal lan lañu war a ragal politiciens yi wala bu keneen ragal ne dañoo war a def benn charte boo xam ne dañ buñ ci àggee charte boobu au départ xamoon ngeen ne constitution bi jëloon na en compte toutes ces préoccupations mais terewul yéen ngeen bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon
togg wala tëgg bopp boobu. moom laa lay wax xam nga yoo xam naa la. tax dès le départ peut-être signifié wu leen ñi nga xam ne ñoo ko initié. que lii ngeen di wax nii yëpp mi ngi ci biir constitution. wallaahi xam nga wax naa ko njëlbeen gi nee naa la ba ni may wax yu mun moo la wax charte bi lan ma ci nekk ndax bu fekkee ab tënk la lu mel ne cadre unitaire bu fekkee dañoo wax dafa boole ay kàngam ay association yu mag yàgg naa ko jàmbat ci biir cadre bi am na ñeneen ñu may déglu yoo xam ñu may seetaan xam yàgg nañu ko jàmbat ba barki démb rek yaakaar naa seen groupe WhatsApp bi am na ñu bare ñu ngi koy jàmbat bu fekkee nag kuréel dafa am nga xam ne ay cadre la boole cadre yooyu bu fekkee ne mënuñoo toog di def concertation waxtaan man bu fekkoon ne concertation jiitu na waxtaan jiitu na boo xam ne nekkul ay groupe WhatsApp dañuy woote nit ñi toog réunion ñu toog suñu bureau toog waxtaan boobaa vice président yi kenn ku la wax. bu ñu la déggee day mel ne charte bi amul pertinence. non moom laa lay wax charte bi man kenn ñëw ma ngir contre charte bi. ndax lépp luy indi jàmm lépp loo xam ne dana tax jàmm am ci réew loolu dañ ci d'accord waaye defin wi am na loo xam da nga bëgg jàmm ba def ko defin woo xam ne mooy war frustration am loolu bi amee wax nga ko léegi opposition bi dañoo bañ am na ñoo xam dañoo taxaw ne jiñ leen sax ne leen état la ñu liggéey yaakaar naa leer nañ ñu wax ko kon fekkoon ne nañ ko war a toggoon nañ ko nañ ko war a defee defaroon nañ ko jàpp naa ne boobaa sax du laaj ay charte déedéet lan la war a laaj mooy sensibilisation lan la war a laaj mooy ñun ñu taxaw waxtaan ak ñaari parti yëpp ne leen ni nga xam ne moom la suñu xalifa généraux yi def Cheikh Ahmadou Mountakha gis li def daa toog yeble délégation ñu waxtaan ñi Sëñ Babacar Sy Mansour noonu la def booba dama jàpp ne loolu mooy li gën a pertinence mais pas jug jël ay charte ndax yaakaar naa ne dañuy wax ne am koo jox yéen nee na charte dañ koy jëbbal gars yi ne leen yéenee xool nu ko kon jàpp naa si parce que contenu bi kon déedéet wax d'accord kon loolu heure am na ci yow monsieur Seck xam nga kon loolu monsieur Seck faa nga même tudd politicien sama jaay waaw effectivement pour wax la la maanaam bu fekkoon ne lañ war a waxtaan dëgg waxtaan rek du benn ñaari nit ñooy tënk wala ñooy def nangam ndax dafa am mbir yoo xam boo fa toll boo ko yàkkamte ne maa def lii wala maa def nangam loolu day sooxeel am mbir mën ngaa am commencement bi sax mais bàyyil ne mënu ko àggale say sët ñoo ko war a mën a àggale ndax processus noonu lay doxee processus boo gis ci wàllu paix ak wàllu jàmm lu mat doon du caagee ne man maa koy togg léegi sóor ko léegi yekk ko lekk ko léegi Sénégal loolu ñu yàgg def moo tax lu bari di échec yow da ngay commencé dara maanaam commencement ba nag na nekk lu dëgër loo xam ne doo ko yàkkamti da ngay waxtaan ña nga waxtaan nag ña nga war def lépp nga defal ko boobaa dama jàpp ne charte dañ ko teg ba ñu signé loo nit ndax signé lu garaaw la signé dem ba dañ ñëw dañ lay tegal lii pour nga signé loolu damaa jàpp ne constitution bi nga xam ne ñun moo ñu garanti ñu ñëpp te ñu sàmmloo ko président de la République dama jàpp ne parti yi kenn ku ne ba ngay déposé la tax ñu lay jox parti signé woon nga maanaam lañ demande lépp signé nga ko ba pare signé nga ne du def non violence signé nga ne bu élection amee da nga ko nangu bu transparence amee da nga ko nangu lépp da nga ko yaakaar naa parti bu ne waa kay parti bu ne signé nga ko bañ jox la sa récépissé waaw kon wax ak nit ñi dëgg ku nekkul ci dëgg nga ne ko nekkul ci dëgg est-ce que gënul woon yomb tey di teg charte boo xamante ne dara leerul ni bien sûr ndax man de di loolu laa bëgg wax ci ñaari camp yëpp li doon yoon mooy ñu toog wax ak ñaari parti yëpp bu dee parti pouvoir ñu wax ak ñoom xam leen ne leen kët réew mi dañ leen ko dénk ni ñu leen ko dénk nag ci constitution la aju constitution moo may président de la République mu toog moo may mandaam kañ lay jeex moo may nañ la war a élection yi moo ko war a organiser waaye dafa war a transparence dafa war a jaar fu ñu jaar daal yi dañu ko war a respecté dañu war a def nangam loolu constitution mooy ko doxal loolu jàpp naa ne képp ku bëgg a defar réew da ngay soññee ci lu mel noonu boo soññee ci lu mel noonu côté état doon dégg nga ñëwaat opposition bi ne leen nag yéen it am ngeen droit am ngeen àq ci réew mi lii kat la leen constitution bi lii leen constitution bi waaye constitution bi am loo xam mayu leen ko am na lii ak lii mayu leen ko bu ko defee loolu boo ko defee dana tax kenn ku ne gis si bopp wax ne dañu bindoon mémorandum après les événements de mars ci mémorandum bi ñu def ci ay points yu bari ci points yooyu bokk na ci tey ñàkk am violence ci réew mi ñu gis ne yooyu ñu waxoon noonu yëpp ki nga xam ne moom la ñu ko doon jéppal mooy sunu xalif généraux yi mais également de la République te amaguñ ci benn résultat tax nañu xaw a réticent ci loolu nga xamante ne moom mooy charte bi yow ban jàngat nga am ci loolu nga xam ne ñoom joxe nañu ko comme raison waaw loolu tamit mën nañu ko nangul ndax nee naa la mbir yi bi mu amee takkanaas dëgg dëkk bi xalifa généraux ñoo taxaw règle boo xam ne ñëw ñu di si ñëw kenn ne la charte wala nangam sëñ Mountakha gis nga ko ci biir màggal gi bi gars yi ñëwaatee nga opposition bi ñëwaat ñëpp ñëw nañ bi ñëwee da leen lebaloon ngeen ma bay bor boo xam ne fayaguma leen bor kon moom lim waxoon na président de la République da nga ko xam moom sëñ Mountakha mi ngi ci processus boobu da nga ko bëgg ko atteindre waaye lu ci ne maanaam heure lay laaj ndax élection yi accès guñ ci ba muy teel yëkkati kàddoom pour wax nan la fan la gagee loolu maanaam ci ban wàll la gagee parce que comme wax nga ko ne sëriñ bi nee na opposition bi maa leen amel bor fan la gàkk bi des tey ba peut-être violence bi parce que mi ngi am ba tey gis nañu quand même ay leaders politiques yoo xam ne dañu leen di attaqué non c'est-à-dire moom laa bëgg wax gis nga bu dee li fi xewoon fan yi passé wàllu parti Barthélémy Dias ak yooyu loolu beneen mbir la boo xam ne jàpp naan duggut ci wàllu élection boo xam ne am na soobu yu amoon Ziguinchor waaw d'accord yooyu yëpp ay tournée économique ak yooyu moom xalaa ku liaat politique kenn ko xam Sénégal actuellement na at yi ñuy dund ni politique bi amee tension bi am kenn ci côté bu ne nga ràccex ci faw affrontement yu mënti ñàkk waaye lan moo ñu jël mooy élection yi ñu war a dëgmal war faa dem dama jàpp ne li ñu constitution bi tënkal constitution Sénégal nga xam moo ñu ko tënkal ñu ñëpp garanti ñëpp ndax damay wax ne charte bii nga xam ne gars yi ñu koy teg
bu kañ la doon am njëriñ ndax dañuy wax ne charte wala li ñuy wax ne ay convention dafa am ay période yu tax ñu ko war koo teg tey jii ñett mooy tax benn wuute gu rëy daa war a am maanaam jaxasoo am bañ ne tey élection amoon bañ sàcc élection wala ñu def nangam wala ñu ne nangam ba coow am booba mën nañoo woowaat nit ñi ne leen kaay leen ñu teg ay sart yoo xam kat lii li ñuy def waaye loolu amagul élection yi accès gul ba ñu mën a xam sàcc am wala nangam amagul lan moo war a nekk mooy sensibiliser ñaari côté yëpp joxe état ne ko yow kat lañ dénk suñu constitution yow lañ dénk nangam yow lañ dénk nga organiser élection yi nii lañ bëgg nga doxale boo ko doxalee nii coow mën naa bañ am ne leen opposition tamit dimbali nañu ngir yàlla yéen it na ngeen fexe ba bu leen topp rek politique ne dañoo sàcc ne def nag waaye na ngeen fexe ba yéen it buñ ko organisé ba mu jaar na mu war a jaar ban def loolu def yéen na ngeen nangu ba résultat yu ma damaa jàpp ne loolu mooy li am solo waaye bu dul loolu leneen def rek déjà waaye bismillah ñu ngi wax peut-être lu jëm ci stabilité ci dëkk bi stabilité bi démb gis nañu li nga xam ne peut-être moom moo nekkoon ci information kaddu yi nga xam ne Gaston Mbengue yëkkati na ko ci famille njaboot ak ci benn peut-être xeet wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sant Diaz AIS bu fekkee dafa nekkoon dès le départ ci li nga xam ne mooy charte non violence bi ak yeneen kuréel yi ban jàngat ngeen ci am parce que gisuñu fu ngeen ko condamné. waaw ba léegi gis nga dès le départ ci charte non violence nee naa la AIS ba léegi man en tant que kii di président ba AIS ba léegi mosuñu ma woo réunion boo xam ne dañuy dem ci bureau toog waxtaan ndax am na wax bu ñu ko bëgg a def dañuy toog ni ñu toog jàkkaarloo toog waxtaan waaye du ay groupe WhatsApp dañ ko réglé wala jékki-jékki bind daal dugg ci biir léegi nag kaddu yi nga xam ne am na nga xam ne daa am ko yëkkati damay wax ne réew ñett ko mën a taal muy boddi konte ci wàllu waaso wala boddi konte ci wàllu politique wala boddi konte ci wàllu diine nee naa diine ji moom alhamdulilah yàlla nga ñu sutural ba xëy na yi ragal yëpp du am xëy na bu dul courant yu bees yi nga dugg na si ci réew mi nga xam amatuñ kilifa amatuñ kenn xëy na loolu waaye nag alhamdulilah yàlla dëgër na Sénégal waaye bu dee boddi kon ci wàllu waaso dafa mel ne kaddu yi fi jug fan yi moom lañ dégg ndax ay sant kenn du ko cité ci am penc aw sant kenn du leen cité ci am penc ne tuuti nañ wala nii lañ mel ndax loolu premièrement sax yow xas la ŋàññi la boo xam ne teg nga ko ci deru koo xam ne wax dëgg yàlla kenn ku ne sa sant moo la gën a loo mën a am ci kaw suuf donte junni la moo la gën a li am suuf léegi nag loolu bu ñu déggee benn kilifa koo xam ne nee na yooyu kilifa la di ko wax loolu dafa nekk loo xam ne ñun en tant que AIS rafet duñ ko te bu ñu sañoon discours mel noonu képp koo xam kilifa nga bu ñu yëkkati kàddu yu mel noonu lépp lu woote ci wàllu ethnicité wala sant wala xeet bu ko def jàmm kilifa diine yi ci boor bu ñu mën a nekk ci réew mi ñoom it ban taxawaay la ñu war a am wax ak seen i taalibe wax ak ndaw ñi bu fekkee ndaw ñi aussi li ñuy woote mi ngi si ñoom war nañu mën a dégg ndigal ak bu ñu gisee dérive yi nga xam ne aussi tamit mi ngi wéy ci réseaux sociaux yi ñaar yooyu nee naa état jim bopp moom dafa war a delloo njukkal suñu xalifa généraux yi ndax nee naa bu fekkee ne yow da ngaa am dem ba jaaxle ba xamatoo fay dem du corps diplomate ñoo lay lijjanti du ay politiciens du ay tubaab du ay occidentaux ñi leen lijjanti mooy si xalifa généraux kilifa diine te ku weddi nga laaj émat yi fi amoon barki démb jaay ci mois de mars bi la passé gis nga fan ñëpp la ko réglé suñu Babacar suñu wax changement xaar dama jàpp ne ñooñu nag état jëm bopp moom nga xam moo yor doole yor kàttan gi ci wàllu ressources yi nga xam ne moo war a teg ay charte teg nangam ne lii kat war nañ ko mën a def lii war nañ ko mën a bàyyi war nañ ko def nangam loolu rigueur bu xam ne état war na ko jël moo ci des mais sang bi yéen am ngeen ay taalibe aussi ci kuréelu daayira yi ak wax dëgg yàlla gis nan ngeen ci taxawee waaw moom la gis naa si xalifa généraux yi wax rek lañ man waaye mënuñoo forcer kenn dafa am loo xam ne loi état moo ko man moo mën a fàtt yéen bundu ndax boo gisee cérémonie officielle bi passe Màggal Touba xam nga sëñ Mountakha wax na ko ci discours bi sëñ Ahmadou Makhtar Ka wax na ne sëñ Mountakha ne réseaux sociaux yi ñu ngi digal képp ko xam taalibe nga moytu ko ndax réseaux sociaux yi day yàq ndax ñi ngi ci xas ay mbokk ñi ngi ci tàqale ay famille ñi def lépp kon moom loolu la wax waaye nag appliqué à loi teg ay charte yoo xam ne dañuy fexe ba ku xas ku incité ku ŋañ loi sa kaw loolu loi rek moo ko